bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax di julli jonantum ba sallallahu alayhi wa sallam te gërëm suñuy waajur di leen ñaanal tawfiix ak taysiir fan yu gudd a gudd yu ànd ak wér di nuyu di siyaar mbokk jullit Sénégal yëpp rek rawatina gox bii di goxu Sabax waaye rawatina dëkk bii di dëkk Pakala Kër Gumba Faana di leen siyaar bu baax di ñaanal ñëpp jàmm xéewal yàlla yokk leen fan ak wér at mi nga xam ne lañuy tuddee atu 2020 ci calendrier bi nga xam ne ñoo natt ci nasaraan bi nga xam ne tey jii mooy calendrier bi gën a fës xëy na ba tax na lu bari ci lañ koy xayma di ko ci def rawatina ci suñu constitution réew mi at moom ñu ngi ci ñaanal ñëpp rek wét gi yaram bu ànd ak xéwal gu bare ànd ak tawfiix ak taysiir bu baax a baax di wax na rek ñi nga xam ne mooy suñu gox boobu manque yi fi am jéggi na dayo lool rawatina ci wàllu courant wàllu yoon wàllu faj wàllu sécurité foo ko natt rek wees na ko rawatina courant bi nga xam ne tey ñëpp tey dañ ci war a am accès waaye li ci métti mooy ñu romb ñu fa yóbbu ko ci yeneen i réew ba tax na tey jii bu weeru koor ñëwee pour nga jënd benn mbuusu glace daf lay coûter cher lool plus de 400 francs ak yu ñu mel bu dee wàllu paj mi bërëbu fajukaay yi néew nañ waaye personnel bi néew na waaw bu dee wàllu sécurité bi kenn ñëmu la yar jur bu baax xara wala fas wala nag dañ lay fekk sa biir kër yewi lépp yëpp ko ci ay 4x4 génn ak moom defe naa ne Sénégal waroon nañu xoolaat loolu bu baax ndax ñu nekkee ci village yi amuñu lu dul bay ak sàmm yow bu dee bay kese nga yaakaar ak sàmm soo bàyyi ba nawet wàcc boo amee dara pour nga mën ci génn da ngay jënd ay jur gu baax di ko yar pour boo ko jaayee de mën ci am dara ndax nawet bi balaa mu ñëwaat dafay xaw a yàgg waaye soo ko defee daanaka sa bakkan mu ngi ci xaw a sam ndax ñi koy jël si dañuy armé wu boo taxawee di leen di défendre loolu mën nga ci ñàkk sa bakkan ñàkk sa alal nguur gi waroon na jéem a góorgóorlu ci côté boobu waaw indil ñu ay pick-up militaire yuy patrouille ci àll bi partout comme ni ko dëkk yu bari di ko defee Europe noonu la ñuy def waaw jamono Yaaya Jammeh Gàmbi noonu lañ doon def ba tax na kenn ñu ma fa dugg di sàcc juróom yi demee noonu militaire yi defe naa ne seen liggéey mooy aar réew mi dama xamul ndax constitution Sénégal maye na lu ñu mel waaye waroon nañ ko ci sóoraale ndax xëy na police bi doyul mooy doyul waaw surtout ñu dëggee ci côté frontière jël fa alalu nit raw dafay xaw a yomb moo tax métti na ci suñu côté boobu waaw bu dee wàllu paj mi moom comme ni ñu ko waxee rek infirmière yi rek ñoo ne foofu waaw benn infirmière fa nekk amuñu benn médecin courant amul yoon yu baax yoo jaar amul yëpp dafa nekk ay mbir yu doy waar